billahi laa wax ni ñun ñëpp dañ ci am responsabilité lu mënul am du am na ngeen pare à partir d'aujourd'hui Sénégal du ko bàyyi ci yeneen loxo yoo xam ne que dañuy def leen neex chaque personne est responsable ñëpp nañu déterminé wu c'est la détermination qui va nous permettre de gagner ce combat là. Youssou dee tàllal ay yoxoom yéen ñëpp ngeen ñaanal ko te yéene ko ñaan bi jàkkaarloo ak borom ñaan leen te bàyyi wax sëriñ bi nee na ngeen ñaan te bàyyi wax ji nga gudd fan wér sa barke yokku nga dajeeg tawfeex ci lépp loolu barke Sëriñ Saliou يا حما يا ألطف اللطفاء يا برد أحرار مفيد أبحور أنوار وأزمان يا ألطف اللطفاء جل جلاله باختياري كما قد شاء جل
جل جلاله لا يخيب عبدا جاء يسأله يا مانعا عن سؤال سارا جل جلاله يا الله يا ربنا غفار ذلتنا ربي أدناني وأدنفني عجل إغاثتنا يا خليق المال يا أكرم الكرامة يا Merci. soo bëggee sa askan wóor ba si rotal benn bakkan ñii ne xel ak kattan benn bu si manqué sa xolu waat man ta dagan di laay ma toog na royukaay déglu ma jox la conseil looy def nañ ca seet yàlla sama maam lii la ma wax déglu ma jox la conseil looy def nañ ca seet yàlla sama maam lii la ma wax sama maam daan na ma wax maam bu la jiitalee bul jàng te bul demee boor politique politicienne c'est fini ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii képp ku bëgg liggéey Sénégal foo ñu woo ñu ñi la daal benn wax rek moo ñu yitteel mooy réew mi dañ ko bokk mu am ku jóg ne moom moo ci ëpp wàll fàtte ne dañ ko fal pour mu respecter sunu constitution nit kooku laa bëgg comme ni ko M23 waxee mu xam ne du bokk ci élection yi li tax du bokk ci élection yi mooy gis ngeen pas-pasu M23 gis ngeen pas-pasu leader yi nga xam ne que ñoo seq M23 yéen nag seen pas-pas laa gën a bëgg gis xam nga lan mooy seen pas-pas du dugg fenn les jeunes prenez vos responsabilités jël leen seen responsabilité ni ma jëlee sama responsabilité ni leader yi jëlee seen responsabilité. L'histoire du Sénégal va s'écrire. Abdoulaye Wade du dem ci élection yi soo leen ko bëggee du dem ci élection yi jaral nañu lu nekk
citoyens de ce pays, réveillez-vous. N'acceptez pas l'injustice. Moi, je connais les Sénégalais comme ñi ñëpp. soo leen ko bëggee du fi am. soo leen bëggee lii nga xam ne que ñun moom la ñuy xeex du fi am. soo leen bëggee lii nga xam ne moom la ñuy xeex du fi am. kon nag on a gagné. jërëjëf. Politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii. Képp ku bëgg a liggéey Sénégal foo ñu woo ñu wuyu la nii la daal. Fekke ma ci boole. Fekke ma ci boole. It happened during the rally the other day, a couple of days ago. There was a tear gas that was Benny fell. Il est arrivé beaucoup de choses. C'est fini. Ku bëgg a liggéey Sénégal foo ñu woo ñu wuyu la nii la daal. xale yi ma yëbante wala boo fi xaalis taxa doo fi doo du ñu xeex du ñu xuloo jaaru ko suñuy kàtt. Ces 9 points qui font partie de ce qu'on a appelé, nous, le plan d'urgence national du mouvement Fekke Ma Ci Boole. Lors de votre conférence de presse d'hier, on a senti déjà les convergences qu'il y a entre vous et le candidat Youssou Ndour à travers ce que vous avez dit. Donc, pour Youssou Ndour, candidat du mouvement Fekke Ma Ci Boole à la présidentielle de 2012, le deuxième tour de scrutin est un référendum. Il y a d'un côté le parti du peuple et de l'autre le parti de ceux qui ont trahi le peuple en demandant à leurs hommes de main de tirer sur le peuple. Donc pour Youssou Ndour, un seul mot d'ordre, c'est que Wade dégage. Et pendant cette campagne électorale-là, les morceaux engagés du président Youssou Ndour seront interprétés par un orchestre et le président Youssou Ndour sera là-bas pour expliquer le sens de son engagement depuis plus de 30 ans à travers ses chansons. Le candidat Macky Sall sera aussi sur place pour répondre aux questions des citoyens électeurs. Politique politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii. Képp ku bëgg a liggéey. Et là, nous sommes à la case esthétique. xëy ñu ne la nga defaral la sa bopp defaral la sa kanam ñëw faj la ñun tey bi ñu ko bëggoon génne suñu poche day metti. arrangé du ñun jigéen ñi
parce que sa doom su feebaree boo ñëwee fii ñu xoolal ko gratuitement ak soin de visage yi ak létt yeeg yooyu yëpp ñu def. lii mosuma ko fi gis lii nii guleet façon métit mu dee nag am na fi mais lii mosu fi am kon nag tey ñun mënulu ne muñu leen fay daal. Donc ici c'est la case des ordres. C'est ici que nous faisons le secrétariat, que nous donnons les informations, mais c'est aussi ici que nous faisons le recrutement pour le mouvement Fekke Mathieu Bolé. Donc les gens que vous voyez là sont en train de s'inscrire pour devenir des militants de Fekke Mathieu Bolé, acheter la carte du mouvement. Il faut que ñu wax ko xale bu seen wàllu ñu ñëw suñu bopp yi ràpp yi ñu defaral ñu ko ñëw faj ñu sama fay suñuy doom yi xaar yàlla nag rëy na lii yàgg na fi musul am ku ko waxul rek doo bor ba ak seen wàllu lii ku ko waxul rek doo bor lii musu fi am lii nag yàgg na fi xaar yàlla gi lii musu fi am yéen a ko moom nit ñi sunu carte rek la nu am duñu ko foowe duñu ko jaayi du dëgg du yoon. Alors, il comprend très bien, hein? Il comprend très bien votre carte. Sénégal rek la nu gëm duñu ko foowe duñu ko xafe du dëgg du yoon. li tax ñu def lii mooy nit ñi toog seen kër am xalaat am lu nu bëgg a laaj te amuñu fu ñu koy laaje ñu ñëw toog ak yéen fii ku ne génne sa xalaat ñi laaj ñi poser question ñi ci am xam-xam tontu ci. ceeb bi actuellement un sac de riz 25 000 francs metti na te bu dee kër gu ndaw ci ngay mën a def 25 000 francs yooyu muy benn sac de riz bu dee kër gu mag di nga def ñetti sac wala ñeenti sac par mois dina la coûter 75 000 wala 100 000 francs. Quel riz, quel prix? Effectivement, c'est important. Parce que si basé au prix que nous avons actuellement, le sac de riz parfumé est à 25 000, 26 000. Si tu as 100 francs, mais dara. Parce que c'est un prix qui n'est pas un prix normal, c'est un prix exceptionnel, c'est un prix spéculatif. Ndax bo xolé les prix yi nga xamné mom moy les prix normaux sur le riz dit parfumé de luxe 350 francs CFA là. Donc un riz qu'on vend à 550 so ci wagné 50 mais yangi ci 450 francs, ça veut dire que c'est plus élevé que le prix normal auquel aurait dû être vendu le riz. Kon kay wagni wo dara da nga d'accord ci augmentation 100 francs. Donc c'est une question fondamentale. C'est par rapport à quel prix? Mais ñun nak dans le cadre de Fekke Mathieu Bolé, on a dit 10 sauts. Je crois que comme nous sommes mbokk mi waxé légui ni soudé dañuy profito avec le nouveau pouvoir inshallah di jël ay yenn décisions yo xamné que ce sont des décisions ay nit yu nek ci ginaaw, c'est très dangereux. Il faut que ñu def attention ba nga xamné que le 10 sauts dont on parle bala ñuy jël décision yi nit ñi mun aussi échanger. À partir de ce moment décision bi da fay gëna yomb. C'est vrai que des fois il y a des décisions difficiles qu'il faudra les prendre, mais quand même le DISO doit vraiment nek lu am solo. Motax nous demandons que dans le cadre des denrées là, li nga xamné que dafa wara am imminence rapidement juste après le changement, nous créer le DISO et je pense que en amont ça c'est le DISO. Et il faut se baser sur li ngeen ni def fi légui ni pour remonter ko un peu plus vers le président Macky, mu comprendre ko mu wacc ci terrain bi pour comprendre que le DISO là mom moy mëna joxé firnde bu leer. Organiser wuñ ko buñ ko organiser wuñ kon ni mu démé duñu démé man bañ koy def 95 né won na len libéralisation bi baxna mais nañ ko organiser parce que luñ organiser wul baxul.
surtout lu mel ni dund loolu nag ci la ñuy dox di ci dox ba 2003 ma dem seeti président Abdoulaye Wade wax ko ni ko nañu organiser marché bi defuñu ko ba 2008 ñëw crise bi ñëw bi ñu jógee ñu def ay subvention ay suspension de taxe ba am ay dépassement budgétaire ñàkk ci alal ju dul jeex te ñu xam ne amul benn njëriñ ñu mujj ko bàyyi biñ ko bàyyee ñu ni yàlla def ceeb ba wàññi ko bitim réew ceeb bi prix yi chuté fii dañoo waroon bañ jógee ci loolu ñu tëral lu ñu jëlee ci problème boobu ba bu ëllëgee lu mel noonu bañ a amati defuñu ko ma xalaat jox leen xalaat xel ni leen nañ taxawal société boobu ñu taxawal tey depuis 2010 lañ ko taxawal société ba la taxaw ñu taxawal ko defu ko parce que dañoo bëggoon mu jënd padi bi maanaam pour dimbale baykat yay bay ci vallée ba bu ñu bayee immédiatement ñu mën a jënd ci société mën a jënd padi bi dem décortiquer ko ci anam yu rafet ceeb boobu day mel ni ceeb bi jóge bitim réew su ko defee ñu mën ko teg ci marché bi ñoom ñooy bay mën a sawar di bay parce que bu ñu bayee rek dañuy daal di jaay jot seen xaalis dem liggéey leneen kii jënd société ba jënd daal décortiquer teg ko ci marché bi su ko defee loolu mooy organisation baykat bi day bay rek commerçant bi di jënd di jaay consommateur bi di consommer réew mi jëm kanam bu ko defee bu ñu demee ba war a importer ñu xool la ñu war a importer ñu yemale ko ci commerçant yi sénégalais yi nga xam ne ñooy jaay bay ceeb bi ñuy bay ci réew mi ñooñu ñooy importer bu ñu regroupé woo def benn groupe mën nañu def appel d'offre ni ñu soxla nañ 500 000 tonnes wala 400 000 tonnes boobaa multinationales yi daan ñëw di influencer di def di maanaam di yokk prix yi ñooñu dañuy génn ci marché bi su ko defee ñun bu ñuy jënd directement ca pays yiy produire la ñuy jëndee banques yi taxaw sant yàlla parce que danañ ci financer danañ am xaalis assurance yi sant yàlla parce que danañ assurer ceeb bi bu ñëwee mbay mi dox assurance yi dox banques yi dox su ko defee lépp des ci réew mi et puis bu ko defee chaque année aussi ñuy wàññi li ñuy importer bitim réew parce que mbay mi bi doxee ñi ngay gis ñuy taxawal di jaayaatu ñëpp dañu dem bay. politique politicienne c'est fini ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii képp ku bëgg a liggéey Sénégal benn wax rek moo ñu yitteel mooy réew mi dañ ko bokk mu am ku jóg ne moom moo ci ëpp wàll dañoo nekk di liggéey di nekk milliards moo gën a diis pour nga am ko ces gens-là même pas 3 ans au gouvernement ils deviennent des milliardaires ce sont des voleurs on va les dégager ma ne sàcc fan lañ koy yóbbu sàcc fan lañ koy yóbbu sàcc fan lañ koy yóbbu dañu di yóbbu kaso ay sàcc lañu ñoo sàcc xaalisu xale yi ñoo sàcc ay nit ci jàmm on est déterminé. def na dem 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 jërëjëf jërëjëf jërëjëf. ngan nga bokkoo ci dooku ndaw Italie laa toog gis publicité bi Rai Uno, Rai Due, tutti parlano su di Youssou è grande persona, è forte, anche Italia, dicono Youssou è grande! dama ne cin bu naree neex bu baxee la victoire est acquise loolu leer na nañ Sénégal sonn nañu Sénégal mënatuñu Sénégal bëggatuñu kon nag le système en place la ñu abal ndax Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal dilapidé nañu sunu ressources yi
xale yi léegi lan moo leen soxal mooy jéem a dem Barsaq wala Barça loolu nag bu demee ba ci réew mooy espoir amatu fa. Youssou Ndour fekkee ma ci boole coalition 2012 voté leen Youssou Ndour Macky Sall coalition 2012 coalition 2012 Macky coalition And Bokk Yaakaar And Bokk Yaakaar coalition And Bokk le 26 le 21 mars voté leen Macky Sall dama ne kin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ Aminata Mbengue dafa wax léegi benn am affaire bu am importance dafa ne ñoom Ablaye Wade ak système am dañuy jàppee nit ñi ay dof xam nga léegi lan la ñuy wax nee nañu ñi voté woon le 26 ñoom dañ leen bëgg a 26 février dañ leen bëgg a gëmloo ne que yéen voté ngeen benn yoon rek warul leen voté waat yéenay voté waat ma ne déglu leen ma bu baax dama ne ku voté woon le 26 février da nga am droit ak devoir le 25 mars nga xëy voté waat moom nee na ñu may ko xaw ma 3 mois xaw ma 3 ans pour mu yeggale ay projet waaye Louga moom projet amu fi fii moom amu fi. coalition bi nga xamee ni que moom rek moo xew fii ba le 25 te intéressé ñëpp kuy julli sax boo paree boo ñaanee ba pare yokk ko ci mooy Benno Bokk Yaakaar. Youssou Ndour ak Macky Sall la ñu jël teg ca kaw Macky Sall la ñu jël teg ca kaw mooy doon président de la République Abdoulaye Wade il dégage parce que su bañee verdigu urne yi on va prendre nos responsabilités et là je parle à la jeunesse jël leen seen responsabilité buñ fi jéem a foqati dara dañ koy digaale ak ñoom ba mu jeex tàkk parce que fii kenn moomu ko Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk incha allah bu le 25 nag jéwal yi fodd leen sabar yi musiciens yi accordé leen guitare yi parce que la fête sera belle la fête sera belle le Sénégal sera libéré le Sénégal sera libéré et ça buñ ko amee macha allah ñu yokk ak li ñu am ndax ñu baax ñu fi tëdd je pense que ne bu boobaa dinañu mën a liggéey boo xam ne day ànd ak dal